asalaamaaleykum mbokk yi tey ñu ngi leen di nuyu di leen sant yéen ñi safoo di ñu seetaan à travers BM Pro TV tey ñu ngi fii Pikine Petsako ànd ak suñu émission suñu ndaw yi wàcc ci tey fas yéene waxtaanee mbokk ku leen ko defal seen xarit seen doom bébé Fa mbokk nag boo ko déggee mën nañ cee wax indi lu yaatoo yaatu ndax mbokk nag du kii nga bokkal ndeeg baay kese mooy sa mbokk même sa dëkkandoo bi nga dekkal sa mbokk la ndax kenn ñaanu ko yàlla safaan bu amee sa mbokk mooy njëkk a teew musiba bu amee sa mbokk mooy njëkk a teew kon nag dañuy daal di ànd ak suñu caméraman bu ñaaw bi satu Cheikh Ibra Fall bi ñu daal di wàcc ci terrain bi rek ñu tàllal suñu micro bi laaj gaay est-ce que mbokk mu ngi am ba tey ata ju baaxee caméraman ñu daal di wàcc rek daal di seeti suñu mbokk yi. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay ziar bu baax yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. tey waa BM Pro TV ñoo la seet si tey fas yéene waxtaanee mbokk. dëgg la lan nga wax xam ci mbokk. waaw mbokk de moom mooy loo xamante ne ni moom suñu diine moo ñu ko njëkk a présenté. ba pare te jàngal nañu lan mooy mbokk. waaw moo xam sa dëkkandoor la sa mbokk la. say mbokk yi nga bokkal deret say mbokk lañ. waaw te mbokk am na solo. am na solo loolu ba nga xamante ni daal waaw liñ ci mën a wax daa bëri. mais comme que dañuy tënk rek. dañuy wax loo xamante ni tuur ci mbokk. waaw ndaxte sa mbokk mooy koo xamante ni nii sa naqar mooy naqaram. sa bànneex bànneexam la. lu xew mu ñëw taxaw présenté wu ne la maa ngi nii loolu mbokk la. waaw bëri nag ay façon waaw mën nañu wax lépp ci mbokk daal dafa yaatu soxna si mbokk daal mooy ngeen bokk ndey bokk baay bokk ay xalaat bokk lépp waaw. waaw. ok jaajëf sëñ bi. merci beaucoup ñu ngi lay jaajëf bu baax. nga fàttali ñu tur bi. Cheikh Omar la. Cheikh Omar. waaw. ok jërëjëf Cheikh Omar. jërëjëf. asalaamaaleykum yaay booy. maaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu. di la sant. tur bi nan la. Ngone Diop. Ngone Diop. Jóoba Juba setu Alburi Diop bi. waaw waaw yaa ngi ci jàmm setu Lat Joor bi. waaw yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. maa ngi si yaay booy tey nag waa BM Pro TV ñoo la seet si woon tey. waaw fas yéene waxtaanee mbokk. ndax mbokk bi tey boo ko déggee yaay booy am na mbokk yoo xamante ne. am na mbokk boo xamante ne dëkkandoo yi sax ay mbokk lañ mais dëkkandoo yoo xamante ne sax ñoo gën mbokk ndax da ngay toll moment yoo xamante ne pour nga gis sa mbokk problème la sa dëkkandoo bi nga dëkkal moom ngay daal di gis avant say mbokk ñu lay laaj maman est-ce que mbokk mu ngi am ba tey. waaw mi ngi am ba tey. ndaxte man de samay mbokk moom. dañoo baax. dëgg la di ma jàppale di ma taxaw. dëgg la baax nañ torop waaye dëkkandoo yi tamit. soo xewlee ñoom ñooy njëkk a ñëw. soo amee naqar ñooy njëkk a ñëw boo feebaree ñoom ngay njëkk a gis. kon nag xam nga ni ñoo gën mbokk. dëgg la. loolu la yàlla def loolu de man xam naa ni moo gën mbokk. waaw loolu li nga wax loolu aussi dëgg la maman. mais ñu mun laa laaj aussi est-ce que mbokk yi nga xamante ne comme ay jaari doom baay xamante dañoo bokk te xamante ñu lan moo indi loolu en réellement mbokk yoo xamante ne xamante wuñu lan moo koy indi. ah bañ a toppatoo mbokk rek bañ a toppatoo sa doom yow nga am doom. nga am fee doom. léegi yow nga comme nga am ñaari jabar. yow say ñaari jabar bëggante wuñu. ak say doom nu ñuy bëggantee. dëgg la mën nañoo nekk fii ki nekk fee te duñu xamante man gis naa kaa boobu. dëgg la am na koo xam ne magam. xamu ko musu koo gis. te mag boobu am na 25 ans moom mu am 17 ans ñoo bokk papa waaye buñ tase woon du ko xam. waaw nga foog ne yaay booy loolu noonu mënul indi problème ci société bi ñaar ñoo xamante ne yàlla mënul doon ay góor ak jigéen. est-ce que buñ demee ba cofee dugg seen biir est-ce que loolu du indi problème. góor ak jigéen lañu laa la wax ñoo bokk benn papa xamante wuñu loolu lan moo ko gën a kii loolu problème la. mais loolu nga foog ne ban faute la. faute papa ji la faute yaay ji la faute papa ji la. ok maman ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax lañ di jaajëf. ok ñu ngi koy jaajëf bu baax maman Jóoba Juba njoobeen bi dégg ngeen lu mu wax. setu Lat gis ngeen ko setu Lat Joor baa ngi nii Jóoba Juba borom Ndakaaru Njaay dégg ngeen lu mu wax bu baax a baax gis nga lii neex na ba pare yaay booy ñu ko sant di ko gërëm. asalaamaaleykum. maaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm tur bi ak sant bi. maa ngi tudd Aldo Niass. Aldo Niass. waaw Niass Kumba Abdalaay. waaw sant bi neex na loolu macha allah. tey nag waa BM Pro TV ñoo leen di seet si tey wax fas yéene waxtaanee mbokk. ndax mbokk yi tey boo ko gisee. ñu mun laa laaj rek est-ce que mbokk mu ngi am ba tey Niass Kumba Abdalaay. waaw mbokk mi ngi am mais nag ndimbal moom amatul ci mbokk. ndax tey sa àdduna booy xool fi ñu toll nii nit koo gis muy dox di dem li ko gën a naqari boo ko laajee ay mbokkam lay doon du nekk ay jàmbur
ça veut dire que kon mbokk pratiquement deret moo ci am mais nekk impact bi taxoon suñu borom di wax mbokk Sénégal doxalewuñ loolu ndax ñi fi sonn ñëpp seen i mbokk leen ko teg ku fi am problème rek sa mbokk la ko teg mais du jàmm ça veut dire que kon mbokk ci benn sens bi da ngay gis ni lu mënul ñàkk la mais ci beneen sens bi aussi da ngay gis ni dafay am ay problème toujours ay ci famille ak yooyu te toujours benn famille bi lay doon souvent boo demee tribunal coow yi nga fay gis ak yëpp benn famille lay doon nit ak doomu ndeyam wala doomu baayam wala ñaar ñu bokk baay ça veut dire que ñoomu neen lay doon donc kon amatul sens que mbokk gi ñu war ko mën a teg nee nag dund ak en tant que doomu aadama en tant que tel ñu dund ak ay comme ay nit bañ a jëlati loolu même sax doguma la sax ndax damay dégg ñu naan mbokk sax benn néeg la dañuy fanaan ci benn nag bu ñu xëyee rek ku nekk daal di génn dem yoonam est-ce que loolu nag buñ koy wax ne lan nga ci mën a tiire noonu waaw loolu ci jamono ji ñuy dox nii xale yi gën a tuuti niveau sax xam nañ loolu si parce que jamais ngay dox ci àdduna bi nii gis nit ku sonn wala mu ñàkk dem ci rajo yi di déclaré wu ne dama sonn te boo xoolee trajectoire am na ci koo xam ni ñu ngi koy tudd wala mu am ku am ay moyens te dimbaliwu ko finalement da ngay mujj obligé fipp di dem ci rajo yi naan dañ ma dimbali fii ak yooyu ay jàmbur di leen dimbali te ñi koy def ñëpp boo ci xoolee 99% yi koo ci gis boo xoolee ay mbokk am na ci koo xam ne mën na ko jël mën na ko dimbali mais dañ lay seetaan ba nga dem ci média yi wala nga dugg ci yeneen ku nekk di jóg te fekk boobu c'est trop tard parce que nit day sës te même kooku nag boo ko gisee nag mu ngi bàyyi ay mbokkam mais mu ngi dimbale ay yeneen mbokk comme loolu la ñuy wax Samba Alar ndax am na koo xamante ne mu ngi ci mbokkam mu ngi souffrir mais dimbalewu ko kooku bu ñëwee sax di ko diis ay soxlam du ko dimbale day bàyyi kooku dem dimbale ay mbokkam kooku la ñuy wax Samba Alar loo xam ci loolu waaw Samba Alar bi nag moom moo bi dafa yaatu Samba Alar moo bu yaatu la puisque Samba Alar dem na ba ci foyer ndax da ngay nekk sa soxna takk ko ngeen di dund yàlla may la ay moyen bu la ñaanee sax 1000 francs nga bañ boo génnee may 3000 wala 5000 te loolu aussi lépp ci cadre Samba Alar la am na nag ci famille aussi nga nekk ci famille war leen a dimbali am ay jarbaat wala ay rakk ñu sonn boo génnee dem ci mbedd ma di fa maye ñu lay tagg te fekk sa waa kër ñu ngi jooy aussi forme Samba Alar dafa yaatu ci côté yëpp am na ci foyer am na ci suñu dëkkandoo yi am na ci leneen moo tax Samba Alar moom baaxul mbokk nag dafa xaw doy waar ndax dafa am paa buy wax ni xarit dina gën doomu ndey bu ko olof dee wax adduna moo tax ndax xarit da ngay màgg juddu door a am xarit doomu ndey nag sa biir ndey nga koy amee kon boobu moo gën a dëgër mais nag appliqué wuñ ko ndax xarit moom par A ou B bala nga koo am di nga juddu ami tànk mën a dox door a am koo àndal mais doomu ndey nag sa biiru ndey ngay nekk am doomu ndey ndax boo amee rakk mu ëmb nga ëmb ñaari doomu ndey ngi noonu te juddooguñu kon loolu lu dëgër la mais nit ñi dañ ko appliqué tugul dañ ko teg nale indi adduna nag moo indi buñ demee ba xarit dina gën doomu ndey rek adduna lañ topp mais xarit mënul gën doomu ndey quel que soit alpha mënul ne koo xam ne bu naawee nga naaw xarit boo dajal nii mënu ko gën mais ci geste yi la nit ñi di atte léegi atteetuñu li ngeen bokk geste yi muy def moom tax nit ñi di wax naan xarit dina gën a doomu ndey mais moo boobu taxawul xarit mënul gën doomu ndey bu ko olof waxee rek intérêt la rek moo tax moo xarit dina gën doomu ndey mais doomu ndey xarit mënu ko gën loolu man weddi naa ko parce que mënoo nekk si biiru ndey am doomu ndey nga judd door am xarit mu gën a ki nga xam ne yow avant ngay judd am nga ko man d'accorduma ci moo olof boobu muy wax ok jaajëf Niass Coumba Abdallah ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax ñaanal te lii ngeen di jublu yàlla dem ba mu nekk lu rëy rëy ba Sénégal yëpp di ko seetaan di ci am mbégte li ngeen ci am yàlla def ci lu kawe seen jox ci barke yonent aja dégg ngeen ko lu mu wax suñu sëriñ boobu Niass Coumba Abdallah lu mu koy yaatalee bu baax a baax nee na mbokk day gën dëkkandoo mais lu mu wax noonu la dañ koy sant di ko gërëm bu baax a baax asalaamaaleykum yaay booy maaleykum salaam ñu ngi lay nuyu maa ngi lay ziar Aïda Ndaw doxal baa bi tuuti Aïda Ndaw waaw comme ni la ko waxee sànq waa Bprod TV ñëwaat ci di waxtaanee mbokk na mbokk yi tey gis nañ ko même ki nga bokkal nga war koo seeti comme mbokk yi tey nga naan balaa ngay seeti sa mbokk dañ koy woo ba pare doog a dem seeti ko est-ce que loolu yoon la ki nga bokkal di ko seeti di ko taagu pour ñëw seeti ko loolu moom du yoon te encore damay war yuux ma ne loolu moom du yoon te mbokk dox mbokk moom moo tax ñu ne mbokk tey soo amee tey sa mbokk da ngaa war dem dox tànk ñax dem seete jëkko bu ko seet alal bu ko seetee dara seetee ko sa mbokk la sa xeel la war nga kaa seet kon da ngaa war dem seete jëkko bu weesoo foofu nag mooy ne comme la nga waxoon sànq mooy ne tey da ngay gis nga ànd ak sa mbokk mu am lool mais du la defal de da lay jéggi mu dem defal ji keneen nga dem xew nga ñëw nga dégg ñu ngi koy gërëm te fekk yow mii mu sës defuloo la luñ koy gërëmee loolu yow gisoo ko si moom mbokk yi gisuñu ko waaw mbokk yi gisuñu ko fekk Samba Alar lay doon
te man mii di wax ak yow ni am na salam si xaw dund tuuti moo tax ba nga waxee ma ne la nga wax li dëgg wóor ci nga la salaam waa gis nga comme ni nga ko waxee sànq aussi même comme actualité bu ñu dund nii mbokk yi léegi ak nuñ ko daan doxee ak xale yi tey ñu ñuy doxalee mbokk ndax da ngay gis ñoo xamante ne xamante ñu mais pour ñu mun leen a dajale dañuy créer ay lu ñuy wax ay famille tour de famille comme réseaux sociaux yi nii da ngay trouver tour de famille ñun famille yëpp ñu dajaloo pour gën a xamante ne am na ñoo xamante ñoo bokk te xamante wu loo xam ci baamtuwaatal la nga wax baamtuwaatal moom kay tey am na ñoo xamante ne ay mbokk lañ mais xamante wuñu mais pour ñu boole leen dañuy créer ay tour de famille pour ñu mën a xamante seen biir loolu yëpp am na ñoo xamante ne ñu ngi koy dund. waaw dëgg la xam nga loolu tam xam nga lan moo koy waral. mooy si mbokk si famille bi la. ndax tey man am na ñoo xam ne tey man samay mbokk yu sës lañu mais xaw ma leen. lan moo ko waral mooy waajur yi. bu ñu juddoo juddu noonu. da ngay war xam ne. kii sa famille la kii nii la lii ngeen bokk mais jamono tey amul kenn kuy expliquer doomam ni yow ak diw seen ñaari yaay yéen a bokk ndey ak baay wala seen ñaari yaay wala seen maam ñaari maam bariwul ñu koy def moo tax mbokk gi di réer leena lu koy delloo si mooy na nga bokk tuuru famille boo bokkee tuuru famille daa ngeen wootante daa ngeen bokk ay groupe WhatsApp yooyu après léegi loolu day xëcc sa mbokk loolu tax xam naa ñu yëkkati pour kii boobu waaw aca yaay booy ñu ngi lay gërëm bu baax a baax kàddu yi rafet na dégg ngeen nu mu koy waxee am comme nuñ ko waxee sànq ñu daal di ko teng bokk ñi nga xamante ne dañ fee nekk te xamante wuñu pour ñu bon leen a boole dañuy créer ay tour de famille pour ñu mun leen a boole pour ñu mun a xamante kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax suñu asalaamaaleykum waaleykum salaam sëñ bi na nga def maa ngi sant bu baax yaa ngi ci jàmm sant bu baax tur bi ak sant bi maam Thierno Ndiaye maam Thierno Ndiaye borom daaru yaa ngi ci jàmm bu baax a baax waaw comme ni la ko waxee waa B-Pro TV ñoo la wàccoon te seet si waxtaane ci wàllu mbokk ndax de mbokk bi tey gis nañ ne ndax mbokk bi gis nañ ñoo xamante ne sax mbokk dëkkandoo moo leen di gënal mbokk kon ñu bàyyi la maam Thierno nga daal di développé ci loolu rek. waaw comme ni nga ko waxee rek waaw wax nga question bu am solo parce que mbokk moom suñ borom moo ko digle waaw mbokk moom alalu yàlla la yàlla moo wax ne ku jokk mbokk ma jokk la waaye ku ko dog ma dog la waaw mbokk nag moom dafa bëri ay façon léegi am na mbokk yu baax am na mbokk yu lay taxaw am na mbokk yu lay jàppale waaye am na tamit mbokk yu lay seetaan waaye ku xam li ci yàlla wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déglu ko ci maanaam da nga jàpp mbokk parce que mbokk dafa doon mbokk nag dafa bëri façon bëri na mbokk diine mbokk dëkkandoo ak mbokk diine ak mbokk lislaam yooyu yëpp mi ngi ci waaye mbokk ci wàllu deret daal moom nit ñi léegi li amoon bu njëkk léegi bëreetul parce que mbokk bu njëkk boo xewlee say mbokk ñooy ñëw muy naqar muy bànneex muy lu neex muy lu mën di doon say mbokk ngay gis balaa kenn ñëw say mbokk ñooy ñëw taxawu la bu dee naqar la bu dee bànneex waaye léegi moom li xew mbokk yi léegi boo amee lañ lay am fuñ la teg mais bu fekkee doole ji demeewul noonu wax dëgg yàlla dañ lay xaw a boot di teg la nele te loolu mbokk moom ki am ak ku ñàkk yëpp ñoo ci bokk yam wax dëgg yàlla waaw Mandiero wax ji rafet na mais ñu gis ne aussi am na ay mbokk yoo xamante ne dañoo bokk mais xamante wuñ ñu mun laa laajee nan la ñu de ba mbokk yoo mun a xamante waaw léegi moom comme nouvelle technologie bi léegi xale yi jeunes yi wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañu parce que ñu ngi def ay tour de famille yooyu yëpp jeunes yi ñu ngi koy def léegi vraiment da ngay gis mbokk yoo xam ne dañuy sori fii ba ay Tamba ba ay Fuuta léegi ñu ngi dem lente chaque semaine bu njëkk ci dimanche bu njëkk ci mois bi ñu ngi jàpp bés dajaloo fenn toog waxtaan man mi di wax yow am naa ci ay famille sunu famille am na ko sama famille wàllu kër yaay sama famille wàllu kër papa dañ koy def li wax dëgg yàlla ñu ngi koy def léegi macha allah waaw loolu day permettre ñi nga xamante ne xamante woo ñun day permettre ñooñu ñu xamante na am na ñoo xam ne ay dëkkaan la ñuy jóge wala ay village te xamante wuñu tour de famille boobu da leen di permettre ñoom ñu mën a rassembler wu xamante seen biir ndax am na ñoo xamante ne xamante wuñu ay doomu baay yoo xamante ne xamante wuñu ay doomu ndey yoo xamante ne xamante wuñu mais ñàkk xamante wuñu nga foog ne ban faute la parents yi la wala xale yi la. non mën naa ne parents yi am nañ ci responsabilité waaye ñun jeunesse bi tamit am nañ ci responsabilité parce que da ngay sa wajur day jógee dëkk ba ñëw Dakar fi wala mu dem ci benn région dëkk fa yow da ngay juddoo fenn rek nga yaakaar ne foofu nga xam foofu foofu rek nga mën a toog bëri na ci nag ñoo xamante ni ci Dakar fii vraiment ñoo xamante ni ak fépp. maa comme sama classe yi jógee dëkk ba ñëw toog Dakar. Dakar toog yaakaar ne waa Dakar rek ñooy sa mbokk. xam nga fekk ne am nga ay mbokk yu nekk xam nga ay Fongolemi ay fune mais léegi nag mbokk il faut nga koy dox di ko wax maanaam say parents tamit am nañ ci responsable ñu toog naan la amoon nga mbokk fii sa bàjjan mi ngi dëkk sàngam say doom bàjjan ña nga fa nga fay dem aussi tamit lu ñu xewle muy naqar muy bànna nga fay dem bu loolu dina am connaissance bi quoi ci famille vraiment. ok jaajëf maam Thierno gis ngeen ni mu koy waxee lu mu ci indi rafet na lool macha allah
comme ni nga ko waxee nouveau technologie yi day permettre ñi nga xamante ne xamante wuñu ñu mun a xamante di daje tour de famille yi ñu mun di daje ñi nga xamante ne xamante wuñu dinañ xamante ay doomu baay ay doomu ndey yoo xam dañuy toog ay dur duñu gisante comme tour de famille da leen di permettre ñoom ñëpp ñu mun a rencontre comme Mame Thierno ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax borom acca ñu ngi fi ci suñu cappaandaw émission cant ak ngërëm ñeena waa Bprod TV sant nañ leen gërëm leen bu baax a baax ci taxawaay ñu ngi woon fii Pikine Petzago doon waxtaanee suñu thème bi tey mbokk cant ak ngërëm nee na suñu caméraman bu ñaawul bi Fall Ndiaga Yaram surtout Sey Ibra Fall bi ak Jamil bi ñu doon àndaloon toute la journée kontaan nañ bu baax a baax sant nañ aussi ñi nga xamante ne ñoom la ñu fekkoon ci terrain bi waxtaan bi neex na trop macha allah gis nañ seen proposition rafet na trop macha allah yaatu nañ ko ba mu yaatu bu baax a baax en tout cas cant ak gërëm ñeen na leen bu baax a baax yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm ba beneen yoon incha allah.